bari na nak ay information yu ci am damay wax man souvent ni suma day wax dara damay soralé ñi ko xam ñu bañ ma xéet manam lepp lu may dugg ba di ci wax dama koy soralé ñi xam dossier bi té bañ ma xéet bari na nak ay cadeau yu ci jip parce que ma ngi déggone japp nañu diiw japp nañu ñaari jigen japp nañu nangam bari na ci la japp bari japp gi dafa bari lol te comme baccum suba ngay gis ku koy wax day melni da ko fekk da ko teye wa wala da ko fekk te fekk teye wut tous wallahi c'est sûr sur le cœur legui nak man nañu départ moy mbiri namu def mbiri namu demé venir ci lol ñewul ci lol mbiri waaw moy dimanche am nañu wo Aziz amna ño xamni gis nañu Aziz amna ñu and ak Aziz ñett yo ci am amna ñu wo Aziz amna ñu wo Aziz waaw amna ñu gis Aziz amna ñu gis Aziz amna ñu and ak Aziz amna ñu and ak Aziz ba 19h ci dimanche 7h ci ngone waaw okay kon Aziz dundu na dimanche ba 20h kon ci ñu mëna japp moy information yi jot ci dundu Aziz dem na ba 20h très il se comprend waaw bon heure nak lañu lay Aziz wo duguguma ci ma ngi tok di setan waye information ñu am moy Aziz dund na ba 20h gattal dal waaw ñu xey lundi ko Aziz do ko jël fa la tambalé problème ya inquiétude ya mardi ken jotul aziz si bon grand ci la am benn jigéenam bu ñaan nabulé def na non la nabulé wo grand frère Aziz mi ko ma ngi wo Aziz jotumako est ce que duñ dem appartement xoliko directement est ce que duñ dem appartement bi frère bi ni ko demal nga xol ko ñun ko non nañ fa and parce que sekk nañu waaw lool fofu nak dama tay damay juñu rek duma leral waaw waaw parce que mambay dem ci appartement waaw mambay xam nga souvent ngay waxtan nit ñi nan non wax ji leeru nit fi juge bi waxul ni waaw mo ray la nga xam ne mëno ko wax sax mo ray mo droit wax ni mo ray juge mo def c'est comprendre présumer nañu wax voilà légui nak waaw frère bi and nak mom ñu ñew ci appartement bi wut maniser mo daj bi ñu dajé mo frère bi duggal ndax yaay mbokk précaution yi ndaw sék jël waaw biñ duggé jël ñu fekk ñu ray Aziz bu mur ko na benen wax ju ñu wax fofu ci waxtaan ba bo xamni ñu ci lañu xam ni boy wali deena ci lañu fekk boy wali ci toilette ci biir wax ci biir wax nga bu wax li ma l'expliquer ki li ngay junjulé mu leer légui nak affaire bi police ci lañu téléphoner police bu pikin wa police bu pikin wo police scientifique dik fetti len fa ñu jël ngir mi jox ko wa dik ci élément chef Adrame Sarr commissaire Adrame Jambar la ak ay jambar wa pikin nak ñepp xam manam banlieue bi ñepp xam na na pikin jana ginaaw ray voilà ak ay jambar ni fepp fu mu jaar tok na tok nako Adrame rek ñi liggéey rek matul 12h de temps xam nga bo lay wax da ngay bañ joxe non non da ngay kiyé mais matul 12h de temps ñu japp ci ñaari nit ciom ñaw Adrame mais lutax ñu japp leen ñaar japp nañ mardi presque ñu fa genn 0h et quelques buñ defé ki ba paré prélèvement yépp presque ay 0h et quelques waaw mercredi avant midi japp nañ ñaar malako tay Allah ak ñu xarañ mais li tax graw moy dossier bi ñu bari xamuñu ci dara moy amul fichier amul fen fuñu jël merci kay bi lolu mu information bi dara du fuité dara fuité wul gendarmerie bi mi japp ki nek Touba da japp ni mo japp mercredi bi ah ma wax la ko tay mo tax ñu télé joxe information bi mais mercredi avant midi commissaire Adrame Sarr élément mi japp nañu ñaari nit lan mo tax ñu japp lindi na ci dik benen bi moy bobu buñu annoncé won ni japp nañu ñaari nit ñu fi yegg nañu ni
ñeneen ñi dem nañu Touba waaw ana kon ñom xam nañu kon ñi ray Aziz waaw mais ñoñu duñu ñibisi dañuy daw dañuy daw duggi Gambie way ji nga xamni mo ngi tuddu Lamine Diaw ñu nan ko Mourlo ni jaay ci mom la ko wax mom moko wax ni jaay ko confessé wu ni jaay ji mo dem gendarmerie bolé ko bolé ji ko ci jamono mag parce que ñu ngi won Touba parce que ñu bari ñu nan dox bolé wu ko Dakar non Touba la affaire bi xewé parce que Touba la jaayé sa portable ba dina ci dik lan motax mom mom jappaleer ma Lamine Diaw parce que ma ngi ci article yu bari Lamine Diaw ñi ci wax bi nga xamé ni affaire bi amna cholli ni cour gendarmerie japp ben groupe biñu jappé groupe bob ci lañ leen andi ñu wané ni ki moy Lamine Diaw ñu japp Lamine Diaw bayyi ñi ci dess mo leen ñu mais la ca graw moy gendarmerie groupe bob mu bayyi amna ci ñi ray Aziz ku ci bok ñu bayé walé ci groupe bobu ñu bayyi parce que bi Lamine ñëwé dafa wax Lamine enquête ban fofu mom sori wul ci ligue bi la jaar dafa daari wax rek ni ma ray ma def nangam est ce que yeeng ni biñuy publier article bobu wa dig yeegaguñu ni ci information bi ni ngi ko liré ci la wa dig yek ni amna ko ñu japp Touba te diga yor enquête bi est ce que comprendre dig mo yor enquête bi gendarmerie Touba japp nako entendre te ñom yeguñu ko ñu publier info bi kan mo publier info bi nuñu def ba am info bi lolu liggey ñooñu la parce que kenn ku nek am nga noy fexé ba am say information c'est clair lolu yoonu gendarmerie sax japp na ni yoonu ni ku ci mais groupe bañ jappone amna ko ci bokk ndé ba Lamine Diaw d'accord ni mo def moy comme li ngeen lire lepp bayé nañu ci groupe bobu bayé nañu ben way jo xamni complice bokku na ci ñi ray Aziz mais légui nak kay leen ngeen lire article biñu bind ni mom la Lamine Diaw def wax boko lire da ngay xamni Lamine minul sen de crime bi c'est trop léger et ça comprendre nga ba big ma ngi gis ñu deugal ni Lamine moy vrai meurtrier bi mais Lamine boko diglo da ngay xamni minul sen de crime bi Lamine nak ko xariñ la ci walu seyel portable seyel portable ban portable la ci bu walé wala bu walé bu yépp yoron nako ñaar yépp la ñaar mais manam ko gawa manam nga jox ko portable mu tass ko ci mu defal ko bagage gaw na jeexna mu rax ko dal waw yobbu ko jaay ko rek tak lolu gaw na ci est ce que du lolu est ce que du lolu lañ ko utiliser est ce que mom du ci côté bobu la taxé est ce que portable xalé bi Touba lako jaayé man may wax ak yow merci beaucoup ku gaw ji seyel portable ku ñu min la tamit ci jël portable très bien mom Lamine Diaw waye nak duma ni werna 100% ndaka dess nako way waw Lamine Diaw duma ni werna 100% amna photo buñu publier won ci réseaux sociaux yi ci sansé man ko ñoom Lamine Diaw amna fa information yoni photo bi ñu publier du Lamine Diaw non mo baaji genn démentir na est ce comprendre leg affaire Lamine bi nga xamé nak ñu yor enquête bi yeg nañ ni amna ko ñu arrêté ñu jox ko gendarmerie ñu yobbu ko police bu jannatu ñu récupérer ko andi ko Dakar ok Lamine dafa confirmer wax ni man ma ray ki moma jappal ñaari tanki ki moma jappal ñaari loxoy mais du système bobu lañu réy Aziz féril mi ngi bëgg ta ko fa nga baax lay est ndax bu la ñaar jappalé ñaari tan ké jappalé ñaari tan nga ray lutax miri tak dreen loolu ma jaaxal muni boy wali dafa takkon écouteur déggul ak motax déggul mais yu waxu ponkal ci kër ci kër nek bo len ci appartement bo len bok écouteur man ta dégg ko mais lu yobbu boy wali ci toilette bi ma dégg ni fa lañ ko réy té mom ci nek la wax kon est ce que ko amna lu mu ci xam kon minu sen de crime bi ñu japp
waji nak bimu joge Touba bu len fat nabulay wo nañ ko mercredi bayiko wo ko vendredi bayiko biñ koy bayi nak enquêteur yi xamone ni dañu wowat nab waaw parce que bobu japp nañu ni buñu jappate nab ñe nek Touba parce que nabu nabu prom dafa gawona siw ci affaire wa parce que kon kuko arrêté affaire bi dina siw pour mëna am ñeneen yi nga ne nabu yegul ni arrêté won nañu ñaar yoy biñ koy convoqué mercredi mom yegugo xamugo dañ ko neub biñ koy wat vendredi yegul ni arrêté nañu ñaar ñe ya nga dégg bu baax la expliqué ëpp dégg nga xamni gaay dañu xarañ na gaay dañu xarañ lool non dañu xarañ ñoo xarañ dé commissaire Adra Messar yalla mang koy féliciter jambar la jambar te souma nga wax ñu defal ñu koy tag mais ñiko xam xam nañu ni jambar la mérité poste bi mu nek wessu nako sax ben ci man voilà wessu foko nak wessu nako jambar la te du tok ci bureau dedet mok agent ñoy and dem sur le terrain mom ay bureau yi nekul ci lool ba paré xol ni 2h 3h du matin mok agent ñoy wallahi ligé wallahi jambar la biñu continuer bayina bu vendredi ki joge Touba bimu ñewé dafa wax ni kema jappal fi la mon version bo mais koku nak motax ñu japp 2 plus 1 3 4e personne bi ci lu mu wax version bi mu joxe parce que da tudu tout ci lañ dem ginaaw ray japp 4e personne ginaaw ci même goudi gogu lañ japp nak ci même goudi gogu ñu lañ owat na manam bañu jëli jé waaji ki nek ginaaw ray ci lañu jaar kër nabu jëlale kenn woowu ko dañ ko jëli té nabu man information imam moy woor amna ño xamni doon na jokk ak ñom ci ay xaritam 19h man waxtaan nak ben xaritam mais waxtaan ak mom ba diko nabu 20h 21h lañ ko arrêté dañ ma ya wax dëgg parce que man 19h demi waxtaan nak mom jour biñ koy arrêté yegu ko won sax waaw légui nak ci lañu biñ démé ba ay côté 23h et quelques ci lañ japp 6e personne 6e personne bi 23h japp minuit et quelques ci lañ japp 6e personne bi mu dess kenn yeug ni ba biig bi may teud ma ngi dégg ñu 7 personnes lañu japp 6 personnes lañu jappagum ah kon 6 personnes lañu jappagum lañu jappagum kenn ki jappagun ko moy ka nekkon Touba mom yeug na la xew moy wosseynu ndax Hassan Cheikh la sunu jaw nga faa do la c'est kanam jagal ni motax mo do mank ci rew moy wosseynu ndax Hassan Cheikh la koku nak lañu jappagul ba biig bi may teud jappaguñ ko ba ma ngi yow biñuy waxtaan ba heure bobu jappaguñ ko xoma nak ay 1h et quelques ay ga doore ko tribune yene nak ñu japp ko te yeguma mais 6 personnes mëna wut ci mom ci rew 6 personnes yu ma leer moy lañu japp ya nga dégg bu baax limay wax bu baax biñ leen jappé nak lutax ñu japp nagu wa loolu tax ñu bari di laaté jaxlé ñu bari di laaj moy yëm ñu bari presque minuit 40 lañu japp 6e personne bi minuit 40 lañu japp 6e personne ñi ci japp parce que seen tour souvent jarul ngay ki ñu bari min nañu ñi japp Serigne Sarr lañu ñëk japp ak Omar Gueye bi ñen jappé mercredi ci lañu jappat Modulo testé nabo ak Hassan Hassan ak nabu lañu jappando même jour ci goudi gi lañu jappando buntu kër ga manam kër ki nu tété kër Aziz kenn dajju wu ko biñuy dugg kon double clé amna ci dédé kenn daj Hassan leen ok Aziz mo leen ubbi ben buntu bi donc dañoo xamanté té dañ fa doon fréquenté très bien man loolu la gëna gëm kenn dajju wuñu buntu bi amul dara ñu amul ben problème ak ñom ba biñuy ray Aziz dañ fa doon fréquenté ya wax lu leer ya nga dégg bu baax limay expliquer fa gëm ubbi leen parce que am nañ habitude ka fa defa ko fa nabu lay nak do tax ñu japp ko waxuma ni mo ray parce que man depuis bi may wax ba légui Demba ma wax touti ci Demba moy ki solon kab bi gis nga vidéo bobu ñu accuser Demba 2022 vidéo bobu wa néna du Demba dé té du Demba
2022 kay moy du dem ñi ngi ton jambour nak ala mbokk mi genn sa démentir 2022 ñom parti ñep genn nañ première vidéo biñu publier té gaay solon ci yu wéx yi 2023 la woon té du Sénégal amna vidéo bu ñuy publier nan salle de bain bi la de fof ci dëkk chinois la non balé ñu lu leen jaral lool fal dëkk ci dëkk chinois ki lañu capturer vidéo bobu nan salle de bain nabu dimanche ci goudi dafa fanané wax téléphone ba asaman set mom nabu té whatsapp la whatsapp ci la fanané wax ba asaman set xamul na sénégal dañuy déglu whatsapp ñu bari na jaaral ci whatsapp bi whatsapp dañ koy déglu sénégal man suma wax ak yow whatsapp man na la enregistrer c'est clair whatsapp non mais suñu appel suñu appel whatsapp non man na la sécurité sax whatsapp dañ koy déglu sénégal dañ koy déglu xamuñu lool mais exemple serveur bi lay envoyer bo ubé whatsapp serveur bi lay envoyer numéro lan la sénégal non déglu mom wax fa deug neex ya ngi dég gaay ñom ñu ngi ci dafa presque lu upp Je suis en train de me faire un peu de temps. Serigne Sidi Fay nit ñi saga ak borom politique ci nit ñi saga jël sa xulo jaay ko nit mu xulo la lu yeb xam nañ ko bis bu rafet lañuy xaar deug la man naan la diw mi mas na fay wallahi man na la wax lu man naan la diw mi nga fay diw mi nga lebal taw li takku deri leg rom nañ ko rom lañ fofu dañ dem suba tel dama ñëk suba tel moy benen bi moy bamu fanano mais whatsapp WhatsApp kep ko japp ne deglu wuñ da yang ñong lay deglu dañ lay fanané mom dafa fanané wax ba asaman sé ñaarel bi moy version yu wuté lo joxé police version yu wuté dama ko yobbu won mu fébar ak nangam ak ñun police yegg na cyanté tam da nga yegg na ni yobbu ko mu fébar yobbu ko won hôpital bi ñu tëdi pour mu faju ci kon version bobu amul cyanté lañu démon biñu joggé cyant bi mu wacc ko Dominique biñ ko waccé nak Dominique ñata sen waaw li may wax ni bayi len ci xel biñ koy waccé Dominique amna ñu woté Madou amna ñu woté bañu wax ni Aziz yegg na kërëm kan mo ni Aziz yegg na kërëm kan mo ando nak Aziz ba xamné Aziz yegg na kërëm koko ko jaay ñuko ray nek na defa fo fas dul daw nak am xela fay daw benen bi mais mom da xex ci tiant yow la xexu xex begumako fa manam ci information manam deg xex beek yoy mais dama bëgg man di wax lo xamni mo woor la te ci lu deugar nga do ko waaw parce que man bima nit ñi di wo naan man ndax dem ma nek na ci dama nan len ndax dem len vidéo bima wax ndax touru demba nga fa xeyna demba nak am benen tour bu bokul ak demba waye man lima xam ci information man ku tuddu demba bokku ci neeku ci legi nak yeng ni ci yow xaliss bi len bolé xaliss la ci yow xaliss bi tax mu bolé len ki len ko yonni borom ñaari tour la nekul Sénégal carte ga ngi bëgg leer dé ya dig mobile bi waaw xaliss bi len yonni ba mu gëna andi ciowli ma ngi dégg ay 50000 ordonnance xaliss bi len yonni bu mu andi ciowli ki len ko yonne borom ñaari tour la te nekul Sénégal domi e ciobi international la kon ciobi international la dede te biñu ha yaay deg bi ciowli ku ma ngi waxtaan nañu dimanche waxtaan nañu lu bari bari lo xamni li feñu lu won te bobu wax naka la ci am ha waaw mom mi fa fane mi bobu waxtan nañu waxna ko li mo ci am li mo ci am te lolou la police di tek la te bobu
enquête bobu bi ma fofana di wo bobu duggu vendredi ci boudi la duggu ñu ci piss bobu piss xaliss rek la nekkul mané li selam bi la est ce que yeng nga ni ci yow goor jigen yi ñi ci tuddu barki demb ci ngol ak demb la feñ ci lay doga feñ bobu waye man nak bokuma ak ñi def ay live bokuma ak ay affaire réseaux sociaux lan tapoté manam lu wër nga lu wër king manam damay touti warnal ñi faatu am na ñu duma ci dugg dedet et ça comprendre nga mais ciow goor jigen bi ci dugg problème bobu bokk na ci li andi xaaliss bi ay leg te yaakar na ni tay ji ni dinañ leen jëlé fiñ leen té yobul leen ci procureur mu deggu leen mo saña wax nak dello wat leen ko wala yobul leen feulé waye ku ci laalé di nga feñ c'est clair ma wax la leneen nak modi moy police da am ay vidéo amna lan vidéo amna ci crime bi ci crime bi téena vidéo ni téena ay vidéo xana kon carte guilaire xolal ak bi koy def na nga def lu leer mais xana tax carte guilaire na lu tax mardi ci goudi mercredi matin ñu arrêté ñaan yi c'est clair ñu bari naan keur gi amna caméra de surveillance police wi yassona fofu xolal amnay vidéo amnay image ku ci bokku xamna ku ci bokul xamoo demba lu tax ken wowo ko naw te pourtant communication bi mu def dañ ko warono wo dañ ko baxal ma expliquer mais lu tax gaay ba tay bokken wowo ko bok li dal moy information bi nga xamni amay gum nañ ko li tax nak a partir de suba dina len wax buñ dé dem nañu ci père xam nga gaay procureur père lañ koy wax buñ démé ci père la xala jota am bu ko xamé dina ñëw wax no suba kay fo nga ñëw mais amna fenn fo xamné faaw nga indi wa mais rayine bi nan la démé xam nga ñi né nañu ray bi xex am na ci parce que Aziz tamit togu rek ñu ray ko sen de crime bo xolé dé bo xolé sen de crime bi waaw Aziz togul xex dafa bari ñu jamaté ko rendi bi dama ko dakh no rendi mom mais dafa am leneen lu ci xew moy boy bi ñu reey ci toilette bi mom ñu ko reey mom ñu nan amna ñu ni sax waaw amna ñu wax ni sax fekk ñu ko musul yéré amna yeneen yu ci xew yo xamni suñu warma mayul ñu wax ko nabu lay lan la jotek Aziz ba li xew ba ñu boole ko ci affaire bi kan mo soufflé na len yegg na keureum ni yegg na keureum lol nak bento di ngeen xam ki mo do tay fa l'inspecteur la nak fuma teus kagne suba suba inshallah ñu def suivi bi zik fm lepp na len dama jottale ba tamit nek defal man ta ñak ci rew mi la ilaha illallah